أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين ثم ما بعد السلام عليكم wa rahmatullah. ñu ngi leen di nuyu mbokki réew mi te di leen siyaare bu baax a baax ñu bëgg indi ab fàttali rek ndax yàlla suñu borom moo ñu wax ci alquran wa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin di leen fàttali ndax fàttali dana jëriñ ki nga xamee ne mooy aji gëm ji ki nga xamee ne mooy ab jullit fàttali leen ko ndax fàttali dana ko jëriñ. suñu fàttali nag ñu ngi ko bëgg a jëmale ci mbir yi nga xamee ne léegi dañ koy dégg lu bare rawatina ci suñu côté bii ñu fare di Touba ndax dañ fi commencé dégg mbir yu doy waar. loolu lépp nag li nga xamee ne moo ko waral mooy ñi nga xamee ne ñoom lañuy tuddee ay kilifa ñun dañ leen a teg foo xamee ne nii dafa jéggi dayo dem nañ ba daanaka jàppeetul leen li nga xamee ne ñooy nit. daanaka mën nañu wax ne am ñoo xam ne daanaka sax yàlla leen def muy bokkaale goo xamee ne nii rëy na lool sax. te nag wax dëgg yàlla dafa jot nag suñ jamono jii ñu toll ñëpp jëlaat seen tànk teg ko ci alquran ak sunna delluwaat ci alquran ak sunna ji nga xamee ne moom lañu fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi mu wax ne na ngeen jàpp ci sama sunna ak sunna xulafa ur-rashidin. kon jot na sax ñu delluwaat ci li nga xamee ne mooy alquran ak sunna tegaat ci suñu tànk bu baax a baax. yi nga xamee ne ñoom leen tuddee ay kilifa te ñu ne dañ leen jox suñu bopp ndax loolu sax dafa nekk mbir moo xam ne mbir lu war la ndax mbir la mu war moo xam ne nit dafa war a yëkkati boppam jox ko moroomu nitam ndax bu ñu xoolee ci alquranul karim Suleymaan buur bi nga xamee ne mi ngi ñëwoon di tuub si di dugg ci diine yonente yàlla Suleymaan bi mu ñëwee waxut ne aslamtu li Suleymaan déedéet dane aslamtu lillah maa Suleymaan wala wa aslamtu maa Suleymaan lillah aslamtu maa Suleymaana lillah. kon dane jébbalu naa ànd ak Suleymaan ci yàlla suñu borom. kon loolu mën nañ cee jàngatee ne nit ki ci yàlla suñu boroom la war a jébbalu ci la war a jox boppam donte nag mën naa am kum ci àndal kooku mu cay àndal moom lañ tuddee ab sëriñ boobu mu cay àndal nag du caaginu da koo jébbal boppam déedéet da caa ànd dafa jébbalu ci yàlla waaye da cee ànd akub sëriñ boo xamee ne nii mën na kaa wommat teg ko ci aw yoon. waaye ñun ndax léegi mbir yi noonu lañ ko jàppee déedéet jàppewuñ ko noonu. ñun léegi dañuy bëgg sëriñ bi ñu jël suñu wàllu àllaaxira lépp jox ko moom la ñuy jël lépp jox ko mais suñ mbiri àdduna moom ñu ñoo koy jéem a lijjantil suñu bopp maanaam duñ ko jox sëriñ bi ndax loolu la xel mën na kaa nangu. yow ki nga xamee ne da nga ne moom nga yaakaar yow sa mbiri àdduna lépp yaa koy lijjanti sa bopp yow daal sa mbiri àllaaxira moom nga ko jox loolu moom xel mu rafet sax da ko nanguwut ba noppi nag ñu jël leen ñoom ñuy tuddee ay sëriñ ak i kilifa teg leen foo xam daanaka place yàlla leen teg. moo tax bokkaale yàlla gi bëri fi lool. moo tax ku ci juum ba tarxiis ba def ci dara rek day rëy day mel ni kii nekkul nit soo ko xoolee woon bëtu nit rek dañuy xamee nit day juum comme ni ñëpp di juumee waaye ñun du def noonu. ñun dañ leen teg foo xamee ne nii daanaka dimension yàlla leen def wala ñu teg leen dimension malaaka ba ñoom waru ñooy juum ñoom lépp seen lépp dafa war a jeg dañoo baax dañoo def ni fekk ay doomu aadama kese lan ay nit leen comme ñun. ak gis nga si Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul ci xasidaam boobu bi muy dem ci géej gi ñeneen moom la ko bind muy wasiqtu bi rabbil arsi. gis nga bi mu ne wasiqtu bi rabbil arsi la ci teg wasiqtu dane bi rabbil arsi
lu mu jot ak sil juudi wala afi daal ni maal Mustafa waxut wa sixtu lil Mustafa la déedéet wa sixtu bi rabbil arsi daal ni maal Mustafa maa ngi dëgërloo sama borom bi rabbil arsi sama borom mi nga xam ne mooy borom aras maa ngi koy dëgërloo ànd ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon waxut maa ngi dëgërloo yonent bi déedéet maa ngi dëgërloo sama borom ànd ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon doomu aadama bi yàlla lay jox boppam bu joxe yàlla boppam bu noppi bu ko neexee mën na caa ànd ak kenn léegi nag kam cay àndal kon du sant déedéet ku ragal yàlla teg fa yàlla ku ragal yàlla teg ab tànkam ci alquran ak sunna ak noo mën a sant rek mën na caa ànd ak yow moo xam jóob nga sant moo xam naneen nga sant noo mën a sant mën na caa ànd ak yow waaw ndax moom lañu Sëñ Tuubaa yi wax ci wala ca tasawur si xanaa wala si moom man laa yasaalu abida li rabbihi ilahu daaw xaayida na ngeen taxoo koo xam ne du deñ mukk di jaamu yàlla gis nga na ngeen taxoo ak koo xam ne du deñ mukk di jaamu yàlla ndax kooku boo taxoo moom dana la wommat jëmale ci ak njub kooku nag mën nga kaa gis ci ku ne da ngay taxoo moom taxoo googu muy taxoo moom royu la comme ni nga xam ne noonu ni ñu yàlla digalee ne leen roy leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana yàlla ñoo jox yonent bi ne roy leen ko kon taxoo gi ngay taxoo moom roy ko la teg sa tànk fa mu teg tànkam muy ci sunna ak ci alquranul karim waaye ñun defuñu noonu ñun moom dañuy dem bëgg jël lépp jox ko suñu kilifa jox ko ñi ñuy tuddee ay sëriñ jox leen ko suñu àllaaxira daanaka ñoom lañ koy dénk ne boo waxee ñun dañu bañ ko baatu jébbul bi sax ni ñu koy waxee dafa diis jébbul naa ci yow àdduna ak àllaaxira mbir la moo xam dafa diis kon doomu aadama bi yàlla kese la war a jébbal boppam yàlla dong la war a jébbal boppam donte bu jébbalee boppam yàlla ba noppi nag mën na caa ànd ak kenn waaye wurta jébbal boppam kaneen ku dul yàlla suñu borom yàlla la war a jébbal boppam. ñooñu nga xam ne ba tey tam ñoom la ñuy tuddee ay kilifa boo xoolee léeg-léeg ñoom tamit dimension bi leen nit ñi di teg dañ leen ciy fekk si nit ñi dimension bi leen di teg dañ leen ciy fekk si ba mu ëpp maanaam ñoom pour ñu wan nit ñi ne ñoom ñu wan nit ñi ñi topp ci seen ginnaaw ñeen ay nit kese lan mais ñoom duñ ko def dañu bëgg place bi leen nit ñi teg ñu ñëw fekk si leen ko fi bu ko defee nag nit ñi jàpp leen loolu waaye su fekkoon tey nit ki da nga koy jël teg ko benn place bu kawe kawe mu wàcc boppam wan ne la man nit képp la bu yàggee rek nit ñi daan xamee nit ñi ay nit la mais da ngay xam ne dañ koy yëkkati daanaka moom muy jëf-jëfi malaaka muy jëf-jëfi malaaka daanaka rek ci gàttal muy jëf-jëfi malaaka waaw du wan nit ñi sax du maanaam mbir mu yéeme du wan nit ñi ne leen man nit la day jéem a teg boppam foo xamee ne nii leer nañ ko ne lii moo tax nit ñi jàppe ko foo xamee waruñu ko koo jàppee maanaam nit ñi jàppeetuñ ko léegi doomu aadama kese waaye daanaka yàlla lañ ko jàppe génne nañ ko dimension nit te nit ki boo ko génnee dimension nit rek dugal nga ko ci beneen dimension te boo ko dugalee ci beneen dimension loolu moo tax bu defee lu jëfi nit rek yow da ngay tiit bu duumee ba def jëfi nit yow da ngay tiit loolu boo gisee xew-xew yi waral yépp loolu kese la loolu rek la ñëpp de ñi ne tuddee ay sëriñ ñëpp dañ leen a génnee dimension doomu aadama dugal leen daanaka ci dimension yàlla suñu borom te alkamaalu lillah yàlla doo nga mat keneen matut waaw sëriñ yooyu tamit ñu war a bàyyi xel bu baax a baax ñi nga xamee ne ñooy topp ci seen ginnaaw ndax bari na ci ñoom ñoo xamee ne tey sa sëriñ sa taalibe bi mën na di def naka su dul noonu moom fii mi ngi yëkkati alalam di la ko jox rek pour yàpp nga ne yow boo ko jubbantee war nga teg ko fenn rek yàpp nga ne addiyaam jooju mu la jox da koy téye du doy téye moo tax pour nga wax ko dëgg day jafe loolu moo tax ñoom ñu war a dem liggéey mais pour jamono ji nga gis ab sëriñ boo xamee ne ni day takk ndigam na day dem liggéey ñoom gis nga comme li ma doon wax léegi dañuy génne seen bopp ci dimension suñ borom mooy dañuy génne seen bopp ci dimension nit mooy loolu ñoom pour ñoom dafa mel ni liggéey dañ koy jombale seen bopp ñu ci bëri bokk pour yenn liggéey doon ko def déedéet doon ko def moo tax ku ci am benn taalib boo xamee ne nii da lay jox rek doo ko daanaka na nga ko war a waxee la nga ko war a wax ak la nga ko war a digal dëgg-dëgg sax doo ko rek ndax nga ne jàpp nga ne boo ko defee rek mën naa téye loxoom mën naa jàpp loxoom téye ko léegi loolu moo tax nag loolu lépp li ko waral rek mooy ñu ñàkk jël suñu tànk teg ko ci alxuraan ak sunna buñ jëloon suñu tànk ñun ñëpp teg ko ci alxuraan ak sunna rek
yooyu yëpp mën nañu cee musal suñ tegee suñu tànk ci alxuraan ak sunna ba noppi nag su fekkee dañoo gis koo xamee ne nii dafa jël tànkam teg ko ci alxuraan ak sunna bu ñu neexee dem ànd ji ak moom dem comme ni ma waxee woon baytu Sëñ Tuubaa bi léegi wala si moom man laa yisaalu abida li rabbi ilaahu daw xaayida su noppee doo ko dem lëkkaloo ji ak kooko dem ànd ji ak moom te kani lëkkaloo di ànd ak moom day fekk mu jël tànkam teg ko ci alxuraan ak sunna mais ñun aw sant la ñuy toppee nit déedéet toppeewul nit ak ragal yàlla toppeewul nit ne dafa jël tànkam teg ko ci alxuraan ak sunna déedéet ñun ni ñuy toppee nit léegi mooy aw sant bu léegi daanaka dañoo dem ba sant woo sax léegi dañ ci seet ñi ngi ciy topp ak ñi ngi ci du topp ndax léegi dem nañ ba bala ñu laa topp ci sant bi il faut que daanaka nga jéego àdduna am nga sa étage yu rafet am nga sa kër yu rafet am nga sa oto yu rafet am nga sa jonguma yu rafet ñu doog a wax ne kii mooy ab sëriñ bu la nit ñi soxlaa da ngay tëju bala ñu laa gis daanaka nit ñi mën nañoo ran bay bëgg a dee doo laa gis ñu doog a jàpp ne nag kii mooy ab sëriñ doog a yaakaar ne kii mooy ab sëriñ déedéet loolu lépp kon moo tax bu léegi nag loolu lépp moo tax nit ñi buñ gisee fii ne koo xam ne melul noonu koo xam ne mën naa sant beneen sant melul noonu daanaka fan ko war a teg du nga ko fa teg léegi nag boo defee ñee loolu moo tax ñu dem ba génne seen bopp ci cadre ne ñu waruñoo liggéey yëpp dañ koy jombale seen bopp liggéey yu bëree bëri pour ñoom waruñu koo def léegi nit ki nag su fekkee wax dëgg yàlla am li muy yaakaar lépp li muy dundee lépp ci ñaqi nit ñi la ko yaakaaree est-ce que kooku dana mën a wax nit ñi dëgg est-ce que dana mën a jubante ay taalibeem est-ce que fa mu leen war a teg dana leen fa teg kon daal nit ñi delluwaat leen ci yàlla suñu boroom delluwaat leen teg seen tànk ci alxuraan ak sunna boo tegee sa tànk ci alxuraan ak sunna ba noppi nag soo gisee ko xam ne teg na ci tànkam alxuraan ak sunna sañ ngaa dem ànd jeeg moom ngir roy ko waaye jamono ji li xew doy na waar lool ñëpp dañoo wan alxuraan ak sunna ginnaaw jël seen mbir yëpp bëgg koo wékk ci doomu aadama ba noppi nag bëgg a jël doomu aadama boobu génne ko kaadaru nit lépp loo xam ne da lay dal foofu la lay dale waaw bëgg a jël doomu aadama boobu bëgg koo génne kaadaru nit waaw ne deesuwaale ñu jël suñu tànk teg ko ci alxuraan ak sunna te jaamu ji yàlla suñu borom boo tegee sa alxuraan ci tànk sa tànk ci alxuraan ak sunna ba noppi boole ko jaamu sa borom képp koo xamee ne gis nga mu mel noonu mën ngaa dem ànd jëm loolu nag kon du sant ndax nit ki mën naa sant nu ne ba noppi jël tànkam teg ko ci alxuraan ak sunna kon nit ki waruñu ko topp ci aw sant ci liñ ko war a toppee mooy ku ragal yàlla la ku jub la ku teg alxuraan ci sunna la ku teg tànkam ci alxuraan la ak sunna kuy jaamu boroomam la kooku lañ war a topp te buñ ko toppee tamit ñu topp ko ci cadre ni nit la ba noppi di ko roy ci la muy def waaye topp ñu ko war jël ne dañuy jël suñu àddina suñu àllaaxira ji yëpp teg ko ci loxo moom moo ñu koy lijjantil ëllëg yamal xiyam déedéet ëllëg yamal xiyam moom lu fay xew yàlla moo koy xewal ak lu mën a nekk nag mbir yàlla koy lijjanti doomu aadama amul dara lu mu fa man xanaa lu dul la ko yàlla sant kase kon ñi ngi yemale fii waxtaan wi wasalaamaaleykum.